لخيرنا الأذى وجلب لنا الأمان والرضا فانجلب إلي وجه الكتاب الناسخا لخيره عبدا خديما راسخا بوجه الكريم bismillah auzubillah mina seytaani rajim bismillah rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli sëriñ sant suñu ñaari waajur ñooy sant suñu sëriñ Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar sant mboolem mbokk taalibe yi ak mboolem mbokk murid yëpp di leen wax ne ñoo ngi siyaar baax di leen baal wax baax di leen baal wax di tubaat baax a baax si kaddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkat suñu kanam kilifa yi ak suñu kanam jëriñ xanaa kaddu yi day kaddu yi ndigal yoo xam ne mënuñu ko ñàkk bañ yëkkat ndax ndigal lañ si am muy suñu sëriñ suñu xarit suñu wóllëre suñu lépp muy Alaaji Cheikh Mbacke moom mi waral bis bi ndax bis bi day bis boo xam ne bis bu fonk mu ci sant maamam di sant yàlla di sant maamam Cheikhul Khadim di si ñaanal baayam jël bis bi ne tuddee ko ku màgg góor yàlla abori jàllaahi baay bu góor ñi muy Cheikh Ibrahima Fall Lamp baay mu diina kon du jëlee bis bu toll ne tuddee ko Sébra kon yàlla na ñun Baay Faal yi ñu teew fi rawatina mu jël waañ wu toll nii jagleel ko Baay Faal yi muy waañ wu mag xéwal yaa ngi nan gi lépp dara manqué wut ñetti gàtt lañ fi leewaltal muy ay nag ak ñaari bëy ak yu bëree bëri daal yoo xam ne ci benn waañ bi képp la bokkut ak beneen waañ bi kon dañuy santat yàlla bu baax a baax xam ne ak cant la woote te cant nag mu tawee su berne jàng alxuraan tudd tur yàlla dur xasida yi kon day mel ni ci lim nekk nii si la maam bu baax gi nekkoon mu Seexul Xadim muy yéene ak berne yëpp daal daanaka dama bëgg a wax te mënuñoo wax waaye li ci mën a am solo ba am solo mooy que ne ñooñu sant boo xam ne am na tàmbali te amul jëm waay muy que ne daf ñoo woo si liggéey yàlla te ku la woo si bëgg liggéey yàlla mooy bëgg na la xetli xañ na xam na suñu bon de suñu takk-takk yi tax na mu jël bis bi teg ko suñu loxo yi di ko ñaanal Mbàkke saa borom teg ko loxo te mu am ci ngërëmal yàlla buñ ci sàkko ak ngërëmal Serigne Touba te ñaanal Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam moom la jël bi teg ko tuddee ko Cheikh Ibra wallu ko te teg ko loxo te doole ko ñoo ngi tubaat baaxul ci kàddu yi. Serigne El Hadj Cheikh Mbacke tey ko ñaanal suñu borom yàlla guddal ko mu wéral ko kattanal ko ba naa la liggéeyal maamam Cheikhul Khadim suñu borom defal ko ci lu kawe njortam suñu Bassirou Mbacke mu tedd bés bi nga xamante ni tey jii daf ko amal ngir sargal ci ak mu rendre hommage ay waajuram ci ne suñu Cheikh Tedd Mbacke soxna Ami Gueye ak turandoom ak gaa yu baax yëpp di koy ñaanal suñu borom guddal fanam ba mu yàgg koo mu nga ko mbokk taalibe yëpp nag ñu leen di xamal ne am nañ mbégte lool waa daayira Champs de Tichéwer ak mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom lañ seqal liggéey bi yëpp nekk Bambey daayira yëpp su ñu demee ji dëgg yàlla waa daara bi amuñu seen tool saa suñu gëstoo gis leen saa suñu gëstoo gis mbokki taalibe yi nga xamante ni macha allah daara jaa ngi taw féexe lool kër gaa ngi yaa ngi liggéey baa ngi mucc ayib ndaxte lépp dara tardewul daal te lépp it suñu yaakaar bu baax bi moo ko waral ci Alaaji Cheikh ndax yaatal na mbokk taalibe yëpp di dimbali ñëpp saxoo ñëpp yëg ñëpp dëgg yàlla kon balay maanaam bu wootee wusi rek lañ war a def. وليس في ولد ولي صفا أدني مع الخلد له ختابي ولخيري من جحد ينمو ولم يكن له. maa leen nuyu yéen waa presse bi yëpp di leen sant baax di leen gërëm ci bis bi ngeen ñëw muy bisub sant yàlla ñu dajee fi kilifa yu bari suba ba léegi di sant yàlla waaye muy bis boo xam bisu mbégte la bis boo xam ni bisub jàmm la. wax suñu borom moo ni la in shakartum la asidanakum boole ma sant ma dolli leen kon nag sant googu ci lañ nekk ko santale yàlla waaye suñu Alaaji woote ko woo ay mbokkam ak xaritam ak am di jàmmam pour ñëw santale ko yàlla bis bi mu ko daan yàgg na koo def at yu bari waaye bii nag jéggi na dayo lool ba kenn xamut mbooloo mi ni mu toll waaye nag lépp sant Serigne Touba ndax Serigne Touba amut tànki ginnaaw tànki kanam rek la am moo taxoon ba lii ngeen fi gis lépp rek ci cant gi la waaye nag ci kanam la jëm di ab tàmbali dong la parce que nañ ko sant yàlla ay ati at mu jëm ca kanam ndax sant yàlla kat amul fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem
kon ab jullit lu mu mën di def war na cee boole ak sant yàlla kon nag loolu moo taxoon ñu woote bis bi. taxawaay waaj moom lenn képp la daanaka ndax alay dafa jël bépp teg ko si loxoy Baye Fall te Baye Fall daanaka benn lan te liggéey bi daal ñëpp ngërëmal yàlla yi sàkku te ñëpp duñ bokkee bëgg-bëgg daanaka mbir mi day jaar yoon te day yem ndax benn buntu lay doon rek te ñëpp fi la fas yéene jaar te buntu bi ñuy jaar buntu bu yàlla amul puusaram dara ñooy xàccandoo ñooy dóorandoo yaay Fall yaa ngi ñoo ngi tay mbir mi nekk si reer yi Baye Fall yaa ngi di xaar ñu ñor ñu yëngal comme noonu taw feex daal taw feex amul benn jafe-jafe ndax lépp doy na ndax ab liggéey balaa neex lépp doy te fi ñu toll nii ñi toll nii lépp doy na demun fenn di xaar nangam nan togg lii xaar lay ñëw nan xaar lii ñor nan xaar lay lépp dafa doy lépp taw feex waaw sant nañ baax daal sant bu wér-wér di ñaanal Alaaji Cheikh Mbacke mi ngi fi boole saa borom yokk ko te may ko fit may ko kattan ndax jamono fi mu toll nii Serigne Touba doo ko bëgg a liggéey aw fit nga ko yam kon ñoo ngi ñaan ci barkib Seexul Xadiim saa borom yokk ko kattan te may ko fit mu mën a liggéeyal maamam ba mu def lu kawe njottam saa bu gesoon a seen ñi nga xam ne ay taalibe moom nekk ay Baay Fallam ñu ngi tubaat baax si kàddu yi lépp lu si dëng lu ne kàddu doomu aadama képp ak matadi moo tax ñu dëngal waaye lépp lu si jub lu ne rek sëriñ bi ñu dimbali te doof ñu kattan ñoo ngi koy ñaanal si barki maamam si barki turandoom si barki mbooleem ak lu Mbàkke ak gaa yu baax yi di ñëwoon saa borom may ko kattan te dooleel ko te may ko wér si doole Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi tudd baax a baax si kàddu yi barki liggéey bi nag daanaka ñu ngi toll ci waajal xewlu reer yi ndax añi moom noppi na dañ giseen yeeg fayee ni xaw ci am ñu def ñu ngi waajal reer yi incha allah ñu ngi waajal noppi ci kàttanu yàlla ñu bëgg rek mbokk taal bi yëpp xewlu ba baax daal di def nu murite nag ànd ak ñun daal di dugg ci baas bee sargal suñu sang bu tedd bi nag moppale ko ci bés bi dooleel ko ci alhamdulilah jaa ngeen jëf di leen sant yéen seen i teewaay di leen gërëm soo ba léegi ngeen bàyyi li ngeen doon def lépp ñëw jàpp ci ngir yàlla ak Serigne Touba kon kenn amul seen fay yéen it waaye ñu ngi sant mbooloo mi fi teew yëpp di sant daayira yi di rafetlu seen taxawaay ci bés bi rëy na lool waaw kon jot gi ñu ko may waaye kon ñu gën a yaatal asalaamaaleykum wa rahmatullahi وكلما يسرني بلا